baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. boo defee délégation bu toll nii bokk ci réew mi doon fi kilifa ñëw bëgg nañ ci lool. bëgg nañ ci lool nag bëgg ci ñaari bëgg ndax kilifa yàlla moo koy tànn te yàlla def na la kilifa. bi ma lay xam booba tolloo fii nga toll. doonoo woon it lii nga doon. commencé gu ma woon politique. booba commencé go woon politique. waaye ma xam la ci ay circonstances. mu nekk ay circonstances yoo xam ni àddina moo ñu boole. nga doon inspecteur général des impôts. ma doon contribuable ñu war a daje war a waxtaan. waaye ma am ci gise boobu ñu gisee loo xam ni nettali naa ko ku ma jege. ni leen jullit la. te man jullit la man yàlla rek laa ragal ndax moom moo ma bind ni naa ko jàmm. te wa ma shahid na ila bi ma alim na kon lu ma wax rek dëgg la ci man. moom ku baax la jullit la. ba pare ku honnête la. fa laa mën a yem. ndax ñoo ngi ci devant ay médias te àddina dafa naqari. loo wax rek ñu tudde ko par parloo. bu dul woon caméra yi dinaa leen nettali leneen waaye comme ñëpp a ngi dëppi caméra dama koy waaw ba nga xam ni tabarkàlla bëgg nañu ci ñëw bi waaye na nga xam ni boo ñu gisee boo ñu gisul it ñoo ngi lay bàyyi xel def nañ la ci suñu xol ndaxte nit ku baax nga te it loolu mooy li nga xam ne lii moo am solo leneen li ci des lépp amul solo. lii ngay perte sa temps di ko ñàkk sa alal di lépp bu fekkee ni bii mais bu fekkee ni jaamu yàlla moo tax ak def ngir yàlla na nga xamee ni man xamoon naa la ko am na solo te boo yeboo nga wéy ci ndax loolu rek moo am solo loolu rek moo am solo kon ñoo ngi lay gërëm bu baax di bëgg lool ci ñëw gi du sa jëkk ñëw nga fi ay yoon di julli te booy ñëw da ngay fexe ba kenn du la xam nga nekk ci mbooloo mi julli boo paree dem loolu ku barab bi ñorul doo ko def te ñor na la te ñun nag yàlla mi ñu bind rekk la ñu ragal ak it ragal lu bon ak bañ a tooñ ba nga xam ne bii lu ñu wax rekk dëgg la ndax li tax nit di fen yàlla génn nañ ci mooy ragal sa moroomu jaam te man ragaluma kenn yàlla rek laa ragal kon du ma fen lu may jar luy jax may wax fen kon nag may wax dëgg te fen ci jullit aram na kon ba nga xam ne bii kontaan nañu lool ci sa ñëw bi ak mbooloo mi nga àndal kon ñoo ngi lay gërëm ñoo ngi lay sant di la ñaanal yàlla yaa xam sa bëgg yàlla mi mën a defar bëgguk jaamam yàlla na la ko defal def ko ci réew mi ñu bokk yéen ñi nga xam ni yéenay leader politique yi na ngeen joxante loxo bi mooy bu dëgg jotee waxante leen ko waaye bu jàllee joxante leen loxo ndaxte jàmm xaj ci réew mi na ngeen xalaat ku sori néew doole na ngeen xalaat koo xam ni kii bàyyiwu leen ko xel waaye sénégalais la mu néew doole nga xam ni benn préoccupation la am bëgg a faju wala bëgg lu mu lekk wala bëgg fu mu dëkk te bu fitna amee loolu lépp du ko am te kat kuy dugg cim réew bëgg réew ma dox nga di ko laaj sa morom di ko laaj dama jàpp ni lu yokk nit ñi rek ngay wut. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.